la léegi day leer na bëgg bëree bañ bëree barke Rasulaay Le Soleil yéene kaa ne élection locale ya day waaw ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier ci 2022 bi la lay am inshallah dama ne la gis nga projet de loi boobee nga xam ne moo gàddu code électoral bu bees bi day waaw daal dinañ koy dëggal nag démb ca conseil des ministres ba ñaf yéene kaa gi ne waaye nag am na yu bees yoo xam ne day danañ ko ca tabal de waaw lu mel ni élection maire ba day askan waa koy fal léegi de dootul nekk te ay conseil municipaux de dama ne la c'est au suffrage universel direct dindi fi wàllum parrainage bi la indi waat nag système bu yàgg ba candidat indépendant yo waaw Le Soleil yéene kaay ne ko may ma rek yow ma yeggali dama ne la gis nga président Macky Sall mi la waaw daal dinañ koy woo ngir mu dikk na ci loo xam ni kon juboo amu ca dialogue ba ndaxte ñeen nit ñi nag dañoo bëgg am kuréel goo xam ne te dee njaaxaanaay mooy organiser élection yi benn ñaar wàllum parrainage bi la ak bulletin unique ba ci dindi fi ay ordre de mission la wax waaye foo fàtte article L31 ak L32 bi nga xam ne nag day xañ kon yenn ci ay sénégalais ngir ñu wote ginnaaw ba ñu génnee ci kaso bi ba nuppi terminé yéene kaa ne Karim Wade Khalifa Babacar Sall day waaw dama ne la seenu ëllëg mi ngi ci loxol Macky Sall mi lay waaw te nag boo sàgganee la leen daloon ci élection présidentielle ba day dana leen dalaat nag ci élection locale bi lay waaw bu dee dindi wuñu loi boobee Karim Wade Khalifa Sall laa ne duñ mën a bokk ci élection locale yi laa la wax Déthié Faye ci laas yéene kaay ne déedéet Khalifa Sall Karim Wade kay njortees nañ ne dañoo mën a bokk nag ci élection yi lée parce que santaane yi di recommandation yi day waaw boole nañ ci L31 ak L32 boobee maanaam ci kaw gàttal léegi daal képp koo xam ne gracier nañ la baal nañ la génnee nañ la yet wa day oyof te loolee bu dee président nee na waaw Karim Wade Khalifa Sall mi lée ak yeneen i sénégalais sax kenn dootu leen xañ nag vote L'Observateur ne coppite yi nga xam ne kon na mën nañ koo indi ni lée ci code électoral ba waaw Macky Sall day urgence la ne de daar te la ta neex mooy la ñu waxtaanee ca dialogue booba juboo yëpp Macky Sall démb ca conseil des ministres ba nee na d'accord naa ca alhamdulilahi rabbil alamin maa la ko wax te projet de loi boobee gën a sori danañu ko voté fukki fan ak ñett ci weeru juillet bi la Sud Quotidien yetu CEDEAO ba day juróom benn weer maanaam fii ak le 23 waaw la Macky Sall di bañ mu dal ko dama ne balaa le 23 juillet Macky Sall kon dana ko dëggal maanaam promulgué ko ca la nekk de mu Ndiaye Cissé ci source ne projet de loi bu baax la parce que coppite yi nga xam ni kon waxtaanee nañ ko ba juboo ca dialogue boobee ma nga ca biir kon nañ leen jaajëfal félicité ñi ko waxtaanee kon ba juboo kaaw Karim Wade Khalifa Sall mi lée jarul ñoo dee ka xaar parce que war nañoo mën a régler kon question boobee mu Ndiaye Cissé yamu ca parce que njiital ONG 3D nee na fi ñu juboowul day mooy ca bulletin unique ba ak wàllum caution bi parce que ñi ànd ak Macky Sall day dañ na ñaar fukki millions département ba ñaar fukki millions commune yo te ñenn ñi ne jàpp nañ ne loolee daa seer lool léegi nag Macky Sall lay atte laas en tout cas coppite yi nga xam ne indi nañ ko bëri na lu tolloo téeméer ak juróom ci ay santaane ma nga ca taabalu gouvernement ba laa la wax la ilaha illallah parce que yu bees yooyee dana ca bokk président des conseils départementaux yi day ak les maires suffrage universel direct la askan waa leen di fal directement te fii lii tamit day du am liste majoritaire de waaye proportionnel la kon tête de liste ba daal mooy nekk maire directement waaye xam nga fan la réeroo bi am mooy nekk candidat ville liste proportionnelle nekk tamit candidat sa commune ñi ànd ak président Macky Sall day nee nañ mais tànn sa bu la neex la waaye noonu na li ñuy day ak opposition bi waaw nee nañ loolee d'accord uñ ca benn daal nga mën a tànn benn nga mën a tànn kon nag Macky Sall lay choisir 24 heures yéene kaay ne Macky Sall day daal dinay sant nag ministre de l'intérieur Antoine Diome waaw ne ko acca bagage yaa nga te na gaaw ñambaas leen ca lépp nag laa la wax léegi ko yéene jël tàppe Fass Colobane day am nañu candidat El Hadji Cheikh Omar Foutiyou Sy acteur de développement la dama ne la projet wu 20 milliards le surtout Alaaji Malick bi teg kon te kaw taabal ja Direct News de Mame Mbaye Niang ministre tamit day waaw daal dinay déclaré candidature am ci mairie bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop la ilaha illallah Mbodj Diouf ci l'info yéene kaay yëngal na parti socialiste de waa ji PS la waaw yaacaaral di létarge bi nga xam ne moom la seen parti boobee nekk day lay naxarlu waaye tamit mburoog soow waaye parti socialiste ji nee na waa réew mi ci boppam kon waruñ leen a gën a dëgër ci biir coalition bi dëgg la tribune yéene kaay ne gis nga élection locale yi la waaw candidat yi bari na am na ci ay candidat yoo xam ne moom dañuy fo quoi ay farceur lañu ak ñoo xam ne dañoo bëgg a profito dañuy yéegal enchère ak ñoo xam ne nag ay profil yu baax la ñu yor parce que être maire nekkul ne politicien kese moo war a nekk maire déedéet da nga war a nekk homme de développement chef d'entreprise man gérer teewal sa ca jamono joo xam ne day gaañaa nga ca élection ya waaw
Direct News nee na corona ga day daal dinay dellu soit libération yéene kaay ne ko junni laa lay wax nii junni 1000 cas ci daar Le Témoin yéene kaay ne waa kër docteur day opposition bi ak nguur gi lée politiciens yi di dajale nit ñi day ne ñoo gën a yokk kon wàllum corona ji laa la wax Macky Sall ci Le Quotidien yéene kaay nee na ndaje yi ci boppam kon laa bëgg mu wàññeeku waaw Macky Sall mi ñeme na fee tere ay ndaje alerte yéene kaay ne Macky Sall mi lée bu fi troisième vague corona amee rek moom la bu ñu sukkandikoo ci Amadou Ba bu Pastef termine yéene kaay ne non Sénégal kay vraiment cat dugg nañu quoi ña nga ca diggante troisième vague corona ak troisième mandat ci xat-xat wi la Sénégalais nekk laa la wax te pourtant Macky Sall de moo ne fi woon juróom-ñaari at lañ ma fal juróomi at laay def bu yàlla dogalee ma gañe def ñaari mandat pare naa ca évidence yéene kaay ne waa Abdoulaye Daouda Diallo moom xaalisam bi muy wax ni lée ñu naan Sénégal leb na bor bii ñuy leb ca bitim réew ay milliards waa xaalis boobee anamu Le Quotidien yéene kaay ne fitna ga amoon ca université day yat wa dal na ci kaw étudiant yi de laaste am na ci ab étudiant boo xam ne dàq nañu ko juróom-ñaar yoo xam ne dàq nañ leen juróomi at yàlla laa la wax fanweer ak juróom-ñaar ci ay étudiant yoo xam ne dàq nañ leen ñaari at allahu akbar Direct News de Madiambal Diagne day coom li ateli ko Souleymane Madiambal Diagne nee na journaliste day amul lu dul crédibilité am laa la wax barke Rasulullah te man nag fii ci Sénégal ak Afrique ak ci biir adduna bi yëpp damaa góorgóorlu ba sama der rafet fa lool kon nag sama der boobee laa bëgg a setal ba mu set wi fii ci réew mi Wally Seck ngay setal deram de ubbil tribune yéene kaay mu nañu Wally Seck génnee na yat wa de wut na ay avocat maître Bamba Cissé Dialy Kane Souleymane Soumaré ak Alioune Badara Fall ngir ñu défendre kon waykat bi laa la wax ñi nga xam ne ñoom ñoo yàq deram day Wally Seck nee na da leen yóbbu ca yoon l'Observateur ne kattanal wàllum góor jigéen goo gee ñu koy tuumal waaw Wally Seck kay ay site internet yu bare bari sax ak ay doomu aadama yoo xam ne ñoom la dëkkat jël ay avocat pour door leen ay plainte ak ay citation directe Dakar Times de Wally Seck xam nga phénomène la looloo tax muy déranger du samay kàddu de Direct News moo ko wax nit ñi day tabaski bi lañ dal réew mi quotidien waataayu tabaski boobee waaw xar yi nga xam ne ñoo gum nañ day bul ko laal bul ko jege intouchable xar de seer a gum na seer goo xam ne maar day taali cay xar xaw ma mouton xar de ak lu mu seer suñ réglé woon pétrole bi rek lépp jeex parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Mame Mbaye Ndiaye xam naa ne dama lay bàyyi rek nag nga tëj sa journal